dañuy doore suñu waxtaan ci gërëm waa collectif Ñoo Lank rawatina seen groupe de contact bi nga xam ne ñëwoon nañu ziar si tey waxtaan ak ñun ci li nga xam ne mooy moo lal seen combat bi ñuy xeex te li ci gën a fës di courant bi waaye jàpp naa ni mun na weesu courant bi sax ndax réew mi lépp a yokku te dama ko waxoon ci njëlbeen yàgg na ne dinañu seetaan nag sàggan ba fal Macky Sall waaye juróomi at yi di ñëw dina métti trop ci Sénégalais yi moom mu dellu si taxaw keroog ne 2020 va tànge ci olof daal mooy 2020 dina tar kon ñu xam ni courant bi lenn lu ndaw rek la woon ci mbir mi waaye yokk bi commencé na bu yàgg ci yeneen denrée yoo xam ne peut-être bàyyiwuñ ci woon xel dina gën a continuer di yokku kon su amee ay Sénégalais yoo xam ne mënoon nañu toog ni ñëpp parce que ñii ma fi gis ñëpp nag wax dëgg yàlla suñu yokkee dina métti ci ñoom waaye am nañu lu ñu fayee ndax ku nekk yaa ngi jàpp ci li nga jàpp te am nga sa sutura waaye suñu ànd ak loolu yëpp suñu bàyyee seen lépp jël seen alal jël seen temps ndax heure bi heure liggéey la ñu jël seen temps jël seen alal bàyyi seen yitte yëpp di jël ay risques ba lu ne mun leen ci fekk ñu leen di gazé naam sax du ñoom rek ndax defe naa bële passé moom journaliste jël nañ seen wàll di leen duma di leen tugal kaso yooyu yëpp ñu ko ciy dund jàpp naa ni bëgg réew mi moo tax ñu koy def kon loolu mënuñu lu dul di leen ci jaajëfal di leen encourager parce que it soo nekkee ci yu mel nii te léeg-léeg mu mel ni lu bëri ci askan wi dañ koo yëgalul seen yaram ndax boo wootee léeg-léeg boo moytu ñi fay ñëw du bëri ci loo xam ne rek ñëpp la lor ndax courant bi bu yokkuwul pour professeur Malick Ndiaye dong wala pour Soumarou dong wala pour Guèye dong waaye defe naa Sénégal yëpp a ko yéeg léeg-léeg su demee noonu nag mun nga dem ba xaw a am loo yëg mu andi découragement waaye combat bu noble la mooy jaamu yàlla la taxawal askan wi jaamu yàlla la te ñoom ci loolu lañ nekk kon ñu ngi leen di gën a encouragé di leen feddali suñu participation ci lépp lu ñuy def ndax dama wax léegi nii Pastef en tant que parti politique ñun bu ñuy door sax dañ ne woon ñun nous sommes un parti politique citoyen mooy suñu xeex li ci gën a fës mooy lu ñuy def ba gindi askan wi yee leen di leen jox la bonne information parce que bëri na ci askan wi ñoo xam ne ñi ngi jàmbat métti ñi ngi jàmbat méttitu dund gi ñi ngi jàmbat jafe-jafe yi mais amuñu instruments yi wala amuñu information yi pour xam li tax mbir mi demee noonu donc ñun bi ñuy door suñu premier objectif mooy fexe woon ba li ñuy wax éveil des consciences yee citoyens yi di leen wax nan la nguur gi di doxee naka lañ ko yoree lan moo ci baax lan moo ci baaxul te bëri na lu ñu niroo ci fànn woowu ak mouvement citoyen moo tax dañ demoon ba nit ñi dañ naan Ousmane Sonko moom lanceur d'alerte la moom dénoncé rek lay def fekk du loolu kon su dee loolu mooy suñu li fondé suñu parti question yu mel nii mënuñu cee ñàkk participer moo tax bi ñu commencé ba léegi collectif yi ñu mës a def yëpp non au franc CFA nu mu tudd collectif non aux accords de partenariat économique collectif pour le recouvrement des avoirs pétroliers et gaziers du Sénégal aar lu ñu bokk ak ba bii nga xam ne mooy Ñoo Lank mësuñu see génne suñu loxo te li koy firndeel rek mooy saa su manifestation amee yéen ñii di journaliste yi fa teew gis ngeen ni membre Pastef yi dañ fay bëri trop dañuy mobiliser lu bëri ñaareel bi mooy fu ñu jàpp ay nit fu ñu ne jàpp nañu fukki nit boo moytul juróomi waa Pastef lañu directement wala indirectement kon lii formalité rek la woon pour li nga xam ne ñu ngi koy liggéey ñu waxtaan ci ba gën a diisoo gën a dëppale ci méthode ak ci ni ñu war a doxalee mais ñoom xam nañu déjà que Pastef moom musul génnee loxoom ci mbir mi waaye bis ni ki tey bu soobee yàlla dinañu lépp lu ñu doon def dinañ ko ful dinañ ci gën a jàpp dinañu mobiliser suñuy nit ndaw ñi jigéen ñi mag ñi dinañu lancer ay appel ba nga xam ne combat bi nga xam ne Sénégal yëpp la concerné au-delà de Pastef képp kuy suñu sympathisant rek wala képp kuy citoyen boo xam ne même soo àndul ak ñun
Sénégal ñor na la war ngaa mën a jàpp ni lii du combat wu Massamba wala Mademba ñu mobiliser wu ba nguuru Macky Sall dellu gannaaw yërëm askan wi tuuti ba teggi coono gi mu bëgg a teg coono gi askan wi tam muy yokk facture courant yi.